serigne bil ñax day spécialiste la en faiblesse sexuelle goor ñi nga xamné manam dañoo télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gañ ci dara do lay goor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gay ndagi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la duggu yow ku goor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak goor dal di taxaw do lay goor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gay ndagi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am dom serigne jibril ñam mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne jibril ñam ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andano do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor